Touba nawet bi di wéy di bàyyi ay jeexit ci mbedd yi jur jafe-jafe ci dem beeg dikk bi ñeel borom oto yi charrette yi ba ci sax ñu yor seen ay tànk loolee tax Touba ca kanam bànqaasam bi mu tuddee réalisation ci opération defar yoon yi wàccee seen ay jumtukaay ci mbedd dëkk bu sell bi di Touba ngir defar ko ba mu mucc ayib dem beeg dikk bi mën a yemb lool ñeel askan wi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo yoon yi benn ci bërëb yooyu di yoon wi nga xam ne moom moo bàyyee ko corniche Serigne Cheikh Saliou jëm Jannatul Mahwa waaye timit forage baylaat te yoonu Daarul Xuddoos foofale timit teggi ba metti woon na lool loolee waral askan wa fa daan jaar yëkkat seen ay kàddu béral liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ca kanam def na ko ci seen gox yi le fii sama bundu kër wata fanaane fam na fi ñetti fan fi lañ ko defaree mu da ko dem ren gi wata yu bari yàqu na fi seenub lëggee daal noo ngi leen di ñaanal ngeen gën a jëm ca kanam gën a avancé te lii ngeen di def itam sëñ Touba ngeen ko defal ak maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Muntaxa mi fi ne tey sant nañ leen gërëm nañ leen te itam lii jar na kenn ku ne luñ ko laaj Touba ca kanam mu joxe ko te mu xam ne sëñ Touba la ñuy defal ya nga ci joxe sëñ Touba lañ lay moo lañ fayal. sëriñ Abibu nag murid yëpp a ko yoral njukkal ndax mooy kenn koo nga xam ni dafa waxoon ni jëleb dërëm ci Touba ci kanam yóbbu ko feneen jëleb néew ba baaxee yóbbu ko feneen moo ko gën a yomb mooy koo xam ne moo koy laaj ay millions te du ci lekk du ci naan bu ñu woote woon di def ndajem Touba ca kanam buy ñëw day indaale bitéelum ndoxam wala mu woor waaye buñ ci toggee ñoom du ci lekk buñ ko indilum ndox du ci naan kooku nag moo delloo Serigne Touba njukkal. waaw lii de moom am na solo ñun de ku ñu mën a dimbale ci lii rek lañ bëgg moom waaw defar mbedd yi mu baax te lii mën a baax waaw ñu ngi sant bu baax a baax. kontaan nañ ci lool wax dëgg yàlla. bari woon nay kàmb lool waaw lii moom sama waay moom baax na trop ci dëkk bi moom. waaw ndax teggi charrette yi teggi ak oto yi lii moom da cee baax lool waaw. oto yu bari daanaka ñi ngi hôpital. den gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a jóg fol seen dàll di dox lu mel nii ate ngeen defal ko seen bopp defal ko ñëpp yàlla leen yàlla Sëñ Tuubaa fay moom koy am fay. moom koy wax dëgg yàlla moom mbir mi moom kontaan nañ ci lool nii ngeen ko def moom oto yi fii la ndox mi daan taa oto yi du ñu mën a jàll kenn du mën a jàll kontaan nañ ci lool noo ngi leen di sant bu baax te nag noo ngi xam ni moom toujours ñun suñu chef de garage bi sax te dañ leen daggal ay Touba ca kanam man mi sama nafa ji yàlla xam ne lu ma juróom a ngi ci yoo xamante ni bii yi ma mujj a dagg yëpp a ngi ci dafa si yéene naanu soobee yàlla doon ci man dinañ ko def ndax defar dëkk bi moom ñëpp la war. moom koy wax dëgg bëgg nañ ci lool moom koy bëgg nañ seen taxawaay moom si dëkk bi moom lépp leen ci waay jox moom gis nañ fi ngeen ko def moom. Serigne Touba lim nu lebal nun murid yi jombante nag nii dëkkam bi mel suñuy bakkan lan war nañ jël gar ko ci ndox mi jóge fi te buñ ko ci garee mu jóg fi li fi ne ci tabax ko xaju si na ñëpp def na sëñ Abibu mi ngi ñim àndal. courant bi keroog bañ ko fi andee courant bi rek keroog bañ ko fi andee kenn ko ne daal di dar sa gémmiñ lu guddi boo fi jaaree lampi leer nañ léegi ñu ñëwati nu defal nu nii te lii am na ci ñoo xamante ne buñ leen doon fayu xaalis te jaral na leen fay waaye kenn koy fay xam nga bu amul doole li may fay dadul jariñ dara waaye nii ñu ngeen nu ko defal de sant nañ leen gërëm nañ leen la ko dalee ci njiit la ba ci ki ci gën a néew doole ci groupe bi sant nañ lépp ñaan ñëpp jàmm di leen ñaan yàgg fi te ànd wér ngeen gën a awaate gën a jëm ca kanam noo ngi leen di ñaan daraje Ahmadul Xaddim barka Muhammad Rasulullah yàlla ngeen awaate ba ku ne xam ne awaate ngeen. liggéey bu am solo bi Touba ca kanam nekk di def ci barab yi dana doon liggéey buy wéy ci yeneen i gox yi nga xam ne jafe-jafe dem ak dikk am na fa. murid bu dee danga dëggal dëkk bi war na laa soxal defar ko war na laa jaral bokk ci Touba ca kanam